bismillahi rahmani rahim li mooy xaaju fukkeel bi ak ñeent ngir bunt bi ñu weesu moo doonoon muqaddima fukkeelu xaaj bi ak ñeent kon muqaddima boobu moom lañ def fukkeelu xaaj bi ak ñett bokki jullit yi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam gi ñu jàpp ne moo gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin moom lañ jàpp ne moo gën a gàtt Yusuf ibn Ismaïl nee na al imam ash-Sha'rani nee na sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax naan من قال هذه الصلاة فقد فتح على نفسه 70 بابا من الرحمة وألقى الله محبته في قلوب الناس فلا يبغضه إلا من في قلبه نفاق ونكوخ صلى الله على محمد بن يوم ubbi na juróom-ñaar fukki bunti yërmande ci kawam te sunu boroom da koy tàbbal ci biir xoli nit ñi ñu sopp ko te kenn du ko bañ ku dul am naafeq loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci salaatu googu di sallallahu ala muhammad te salaatu googu boo ko dee bari sunu boroom dina la defal ndimbal ci kaw say noonu dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént dina tax a am wërsëg tamit ndax boo seetloo sax limub xarafi sallallahu ala muhammadin ñu ngi toll ci 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett boo wàññi waalee yaa bi nekk ci salla ak bi nekk ci ala te bàyyi ëllif ga nga xool baatu urzuqni bii firi defal ma wërsëg wala wërsëgal ma limub ay xarafam mu ngi toll ci 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett kon sallallahu ala muhammadin moo urzuqni ñoo dëppoo ci lim kon boo waxee sallallahu ala muhammadin waxaale nga ca ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma loolu wone na ne sallallahu ala muhammadin day ubbi bunti wërsëg jële nañ ci Anas ibn Malik mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku wax allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sallim te fekk nga taxaw def na la jéggal say bàkkaar balaa ngaa toog mu ne bu fekkee nga toog def na la jéggal balaa ngaa taxaw kon salaatu googu ku ko saxoo dootoo dese bàkkaar ci yërmande Yàlla jële nañ ci al aarif al mursi radiyallahu anhu mu ne ku saxal allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim juróomi téeméeri yoon guddi juróomi téeméeri yoon bëccëg doo dee mukk te dajeewug rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jëhran nga di ko gis waxul ci ngelaw de jëhran la wax nga di ko gis jële nañ ci imaam al-Yaafi'i ci téeréem bi tudd bustaanul fuqaraa mu wax ne jële nañ ci sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ku wax salaatu googu junni yoon
bisub ajjuma bi nga gis sunu borom ci gént wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu won ko këram ca aljana ca guddi ga mu ne boo ci gisul lenn ci yooyu na nga ko defaat ca beneen ajjuma ba ca topp boo ko gisul nga di ko def ba keroog muy am juróomi ajjuma. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julli ñaari rakka guddik ajjuma rakka bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak juróom bu sëlmale mu jàng salaatu boobu ñu waxoon léegi junni yoon. dina ma gis ci gént sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ku def loolu di nga ko gis ci gént moom sallallahu alayhi wa sallam te nee na doo àggat ca beneen ajjuma ba te gisoo ma mu ne te ku ma gis sa àjjana leer na nañ ñi te def na la jéggal bàkkaar boo masa def ak boo defagul loolu ku gis sallallahu alayhi wa sallam day waral ñu jéggal la sa bàkkaari tey ak sa bàkkaari ëllëg te sa aljana leer na nañ ñi kon salaatu googu dina tax ñu jéggal la say bàkkaar dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént ak jëhran dina tax a gis sa kër ci aljana dina tax a gis suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbalam. Saïd ibn Utarid nee na من قال هذه الصلاة وهي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ثلاثا حين يمسي وحين يصبح هدمت ذنوبه ومحيت خطاياه ودام سروره واستجيب دعاؤه وأعطي أمله وأعين على عدوه من كيد الصلاة بوغو يوحلين وي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon def na ko jéggal ay bàkkaaram def na ko faral ay ñaawteefam sunu borom dina saxal mbégte ci xolam bu ñaanee sunu borom nangu ko sunu borom dina ko may ay mébétam te dina ko dimbale ci ay noonam. ñëw na ci téere bu ñuy wax Ash-Shifaa bu Qaadi Iyaad mu ne Al-Hasan Al-Basri nee na من أراد أن يشرب بالكأس الأوفى من حوض المصطفى صلى الله عليه وسلم فليقلها وبقنا نكدخ رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ده نينا نيدف صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم دي ما يواجه اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. صلاة الوضوء من الحسن البصري وحده.